La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi chaîne bi li ko tax a jóg du leen lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen fàttali rek ne bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole bu leen fàtte aussi di commentaire bu fekkee ne vidéo yi amal na leen njariñ en fait d'accord donc tey dañuy ñëw ñu si benn logiciel génne si def vidéo trop top cinéma 4D bi rek yéen a gën a xam quoi mais ñu ngi jégalu lu baax waaw dañoo war a laal si surtout vidéo surtout logiciel informatique yi lu mel ne Word Excel PowerPoint gën nañ si def vidéo de telle sorte que xamatuma sax kañ la quoi d'accord pour vidéo bañ a gudd tey dañuy ñëw indigent yi ñu gis nu ñu defee hyperlien 1 nu ñu defee liste déroulante 2 nu ñu defee bouton 3 et nu ñu koy def ba mu enregistré ko ba mu fonctionner correctement et lépp foofu fii nag lay commencé moom mooy si ouvrir dossier bi d'accord donc ñu commencé dañuy def créer un nouveau wala fichier nouveau waaw fichier et nouveau nouveau document contrôle plus N wala nga ñëw nga def fii créer nouveau et après ça bu leen fàtte fii bu nekkul web da ngay am problème après quoi da ngay am problème d'accord des fois nga def sa kii ba pare nga naan sama kii bi ñëwul fekk na da nga ko def beneen format bu nekkul web affaire yu noonu moom day indi ay problème en fait ay complications si boo ko defaree PDF interactif bu pare d'accord ici on peut changer nos plans de travail nos paramètres lii duñ si yàq temps en fait dañ si jaar nii rek jàll dañu créer document ñu jàll ndaxte gis nañ ko si vidéo yi njëkk yi si paramètres yi si vidéo yi njëkk yi nu ñuy def paramètres yi yëpp gis nañu yëpp quoi donc on va faire créer web en tout cas et on fait créer d'accord donc suñu plan de travail moom la ñuy nekk di créer nii et ñu leen wax bu fekkee ne abonné googu fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi ok d'accord donc nii la ñuy def ñuy dindi bi ñu nañ ko épingler fii ok donc am nañ suñu plan de travail comme ça mën nañu def quelques designs du nice lool mais dañuy def quelques designs yi rek et ñu defar hyperlien yi defar liste déroulante yi defar yu noonu après mu jeex ok donc dañuy créer benn fond comme ça dañuy créer benn fond comme ça ñu créer benn fond et ñu changer ñu dem propriété ñu changer couleur yi ñu changer couleur bi fond instant yi amul fond moo tax quoi donc mën nañu changer couleur yi ak bleu mais mën nga def double clic fii nga xool beneen couleur quoi palette bi day lii espace colorimétrique bi day ouvrir et mën nga wàññi fii nii sa kii couleur bi quoi nga xamante ni mënoo ko am fii nii d'accord et ici mën nañu dindi contour bi carrément mën nañu dindi contour bi et à partir d'ici ñu daal di créer suñuy à partir de cette page ñu créer benn kii donc on va commencer sur quoi on va commencer sur hyperlien en fait on va commencer sur hyperlien pour les hyperliens c'est simple après boo defee sa lii ba pare nu mu tuddee sa image wala loo bëgg a def hyperlien rek wala sa forme xam nga danañ def hyperlien ak forme comme ça ñu ñëw forme propriété ñu changer fond bi ñu def koy couleur bi comme mu différent
après aussi mën nañ ko def hyperlien fii et mën nañoo def hyperlien ci forme. Exemple, on va prendre, on va aller chercher kii comment dirais-je, on va aller chercher benn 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 icône en fait, benn icône à travers Google. D'accord. Après à travers Google ñu télécharger benn icône comme genre mën nañu travailler, mën nañu wut icône comment dirais-je, mail, adresse mail quoi, icône mail, xam nga icône mail mën nañu ko télécharger en PNG, mën nga ko télécharger aussi ak bu la neex en couleur, ñu def couleur rose exemple. D'accord. Après ñu jël bi ñu def enregistrer l'image sous et ñu ñëw fii ñu def ko fi mu ngi image et ñu daal di def ñu bari koy enregistrer. Donc dañuy ñëwaat fii et ñu désélectionner suñu kii bi ñaat def fichier importer contrôle D raccourci et ñu ñëw image, dans image danañ fi gis suñu image bi téléchargement. OK. Après ñu daal di koy def nii. Vous voyez, mën ngeen ko yóbbu Photoshop en fait ngeen détourer image bi, mën ngeen ko yóbbu Photoshop ngeen détourer ko. Après ba mu des kii bi kese, ba mu des comment dirais-je, ba mu des lu rose li kese. Après ngeen indi ko ak Illustrator. D'accord. Donc c'est possible de faire ça. C'est possible de faire ça avec Illustrator, avec Photoshop. Donc on va commencer ici ci image bi pour faire suñu hyperlien. Donc pour le faire c'est simple, da ngay def clic droit, objet interactif, convertir en bouton. D'accord. Peut-être mën na am yeneen méthode mais méthode bi laay def de toute façon méthode bi laay def. Après fii mën ngeen a ñëw événement. Ici on dit que événement bi clic laa bëgg mu nekk clic, il faut que waa ji cliquer ko pare muy doog a fonctionner nice. D'accord. Donc ma ne ko événement c'est clic. Après ma daal di ñëw fii script d'action laa koy def ne ko atteindre l'URL. Vous voyez, atteindre l'URL da nga gis mu def HTTPS. Donc damay ñëwaat Google bu fekkee ne jàpp naa nag kii bi damay lii. Donc damay ñëwaat Google, après damay def su ma ñëwee def mail kese, vous voyez ici on a https mail.com. dañuy copier le lien, copier l'adresse du lien en fait, copier l'adresse du lien et on revient sur InDesign et on colle ici l'adresse du lien. Mais avant ça dindi leen https bu njëkk bi da nga ko dindi nga def contrôle V ici. Vous voyez instagram.com. Donc mën nañoo dindi Instagram bii nii bokk mais bi ba mu des kii kese. Après on fait valider, mën nañu bës bouton entrée wala ñu cliquer dans l'espace kii. Donc ici survol mën na détacher sama paramètre bi, sama panneau bi, sama fenêtre bi autant pour moi et ñu ñëw dans propriété ñu changer fii nii survol. Ma ne ko yow su ma la survoler di nga wàññi opacité en fait. Su ma ko survoler di nga wàññi opacité, donc je diminue l'opacité. Ouais, je diminue l'opacité et ma ne ko aussi duma yem ci opacité bi sax mais sa contour laa bëgg su ma la survoler sax na nekkaale en exemple. D'accord, dama ko yàkkamte. Contour bi su ma la survoler da nekk en jaune exemple. Ouais, su ma la survoler da nekk en jaune. Après ça ma daal di ñëw ci clic bi. Ouais, ma ñëw ci clic bi ma ne ko ici su ma la cliquer di nga nekk en vert. Sama kii bi na nekk en vert mais opacité bi ma ko bàyyi 100%. Donc su ma la cliquer na nekk en vert, dafay nekk en vert et contour bi mu daal di nekk comme ça. Ouais,
Donc on a terminé avec notre premier bouton. On peut diminuer ça. On peut diminuer ça. Ouais. Donc ici instant yi ni mi ngi nekk en fonction clic. Donc mën naa ko def en normal quoi. Dama ñëw ci bouton et ma cliquer ci normal bi. Vous voyez après normal bi moo nekk nii. Donc ñuy def signe hyperlien bi dañ koy def ak Google en fait. Bii damay def clic droit en objet interactif, convertir en bouton. Ouais, convertir en bouton. Et ici, en événement, je dis encore clic. Dans script d'action, je dis atteindre l'URL. Et ici, on peut faire quoi? On peut prendre exemple, on peut prendre quoi? Google. Ouais, Google et adresse google.com. Donc dañuy copier adresse bi. On va copier l'adresse du lien et on revient ici. On enlève ça, ñu dindi li, ñu def CTRL V. Ouais, google.sn. Ouais, google.sn. Et on fait valider. Vous voyez, et dans survol, ici moom mën naa ko wax su ma la survolé ma ñëw ci paramètres yi. Xaaral ma xool ba xam ci vidéo mi ngi enregistré. D'accord. Ma ne ko su ma la survolé propriété, su ma la survolé di nga nekk arrondi exemple. Su ma la survolé di nga nekk arrondi autant pour moi ici. Su ma la survolé da nga nekk arrondi de 1. Vous voyez, sa arrondi bi sax dina gën a bëri. Vous voyez, te en plus doo yem ci arrondi kese sa fond bi dafay nekkaale comme bleu bi. Vous voyez, donc ma ñëwaat fii ma ne ko léegi su ma la cliquer nag moom yaa ngi nekkaat normal mais sa fond bi dafay nekk en vert comme bleu. Sa fond dafay nekk en vert. Et ici n'oubliez pas ma ñëw ci normal bi pour mu nekk en normal et ma cliquer waat fii ma yóbbuwaat sama travail comme ça. Vous voyez, pour am espace la quoi. Donc am nañu suñu deux bii moo nekk Google, bii moo nekk lii. Donc mën nañu ko renommer ñu def fii nii Google, ñu def benn champ, ñu def fii nii Google, ñu def fii Google et on peut propriété jarul changer, duñu changer police, duñu changer dara. Damay yokk taille bi rek, damay yokk sa taille. D'accord. Donc ici Google. Ici on a Google. Ouais. Et ici CTRL C, CTRL V. Et ici on a mail. CTRL A supprimer. On a mail comme ça. Ouais. On a Google, on a mail. on peut diminuer leur taille. Vous voyez. D'accord. On peut continuer avec les am nañu hyperlien pare du bala ñoo dem fale di kii pare damay def lépp pare doo koy enregistrer quoi ñu xool fonctionnalité ñun ñëpp. Donc damay def liste déroulante pour le faire c'est simple. Damay ñëw ni ma daay créer sama benn bloc de texte comme ça et ma cliquer waat sur outil sélection. Après day gis ne sélection na ko mais amul dara ma def clic droit objet interactif, encore objet interactif et ma def fii nii convertir en zone de liste. Non, pas zone de liste, convertir en liste déroulante. Vous voyez, convertir en liste déroulante et dama gis ne keroog am na liste déroulante comme ça. Et script événement bi mi ngi nekk en clic ba léegi c'est cool mën naa ko bàyyi nii mais description bi laay changer fii nii laay bind samay texte exemple ma bind ci comme le disait Cory Faye Domada, ouais, non pas ici, topp naa Cory ba kii quoi. Élément de liste en fait, si élément de liste, on va écrire Domada, wóoru Cory, Domada, et plus on va écrire ici Mafé, on va plus, on écrit ceebu jën,
ceebu jën, on fait clic, on écrit en quoi en sama plat préféré lay wax suppu kanja, d'accord, on va faire clic et on ajoute encore dama bëgg mu bari quoi comme ça bu ñu koy def bu ñuy gis kii bi dana leer nañ. On va faire clic suppu kanja et on va faire sombi et on va faire laax, clic, on fait quoi encore? On fait c'est tout et on fait clic. Ouais, am naa sama benn liste déroulante et ici on a notre liste déroulante. Donc on peut arrêter ici pour ça. D'accord, on peut arrêter ici pour ça. On peut arrêter ici pour ça. Et on a fait clic. Assurez-vous que mu ngi nekk événement mu ngi nekk clic et ça am nañu suñu liste déroulante et ñu ñëw propriété mën nañu changer contour bi comme ça ñu mën a gis affaire yi. Ouais, ñu changer contour bi comme ça après sinon da ngay kii quoi ñu changer couleur bi comme contour ñu changer ko ñu def ko rose comme yeneen yi et am nañu suñu liste déroulante comme ça. Ouais, donc on va écrire ici liste déroulante. On va faire zone de texte liste liste déroulante. Je pense que déroulante ni ñu koy bindee liste déroulante déroulante. Je pense que c'est comme ça. Je vais vérifier. C'est pas objet interactif liste déroulante c'est A. D'accord. Donc on peut augmenter sa taille comme yeneen yi. On peut augmenter sa taille. On vient ici, on augmente sa taille. Liste déroulante. Ouais, on fait liste déroulante et on le pose ici. Et ban moo des les boutons. Donc pour boutons il faut que ñu am deux pages mais duma créer waat beneen lii instant yi benn page laa créé woon damay ñëw fii donc sur page ma dupliquer la page clic droit dupliquer la planche. Ouais, j'ai dupliqué la planche. On a donc deux pages. On va changer cette couleur là propriété on va changer couleur bi couleur fond bi ñu def ko beneen couleur nga xamante ni bu ñu defee hyperlien après da ngay mën a identifier que ne c'est changé. Ouais, on va changer ça et ici on va enlever tout ça. On va enlever tout ce qui trouve dans cette page là. CTRL Z. On va enlever tout ce qui se trouve dans cette planche là. Ouais, donc dindi nañu yi nekk ci biir yëpp donc sama kii laa defar quoi sama lii laa defar pour ngeen mën ko gis donc on va encore créer quelque chose comme ça xamante ne nii bu demee da nga xam ne dafa dem. On va changer sa fond son fond ñu changer fond bi ñu def ko bleu. Ouais, on va changer ça ñu def ko bleu et annuler et ñu ñëwaat ci kaw ñu créer suñu bouton. Ouais, on va créer notre bouton ici. On va créer notre bouton bi nag nañ ko defee woon daaw defoon nañ ko fi daaw n'est-ce pas donc vous da ngeen koy def avec moi ensemble dañu koy def ensemble quoi. D'accord, donc après nii nan lañu war a def selon toi chaque jour yaa ngi suivre sama vidéo donc ni ñu war a def les résultats moo xool xam yaa ngi def effet quoi. D'accord, donc on va venir ici dans objet et on fait convertir la forme en premier lieu, convertir la forme en triangle pour am ça. Donc on peut faire rotation ici de 180 degrés moins 117 180 degrés comme ça et ici nan la ñuy def clic droit très bien
objet interactif, très bien, et convertir en bouton, très bien, d'accord. Donc événement bi mi ngi nekk en clic ba léegi kon donc dañuy continuer avec script d'action. Qu'est-ce qu'on doit faire ici? Script d'action, atteindre la la page suivante, très bien. yow dama lay récompenser quoi. Donc ici dans survol on peut venir dans propriété et ñu changer survol bi ñu def ko jaune et ñu revenir si suñu bouton bi c'est ici ñu revenir suñu bouton bi et dans clic on va faire quoi? On va faire vert, clic vert, clic moom à chaque fois vert. On va faire clic, voilà. On va faire clic et on met vert. Ouais, on va faire clic et vert. Et ici mën nañu dupliquer suñu bu ñu defaree bouton bi pare jërul ñu defaraat beneen bouton quoi mën nañu dupliquer bouton bi CTRL C ñu ñëw fii ñu def CTRL V voilà et ñu daal di koy jubbanti ba 180 degrés comme ça bu nga jubbantee pare nag fii da ngay ñëwaat ci bouton ndax même fonctionnalité yi moo fi amaat ça veut dire atteindre la page suivante moo fa nekkoon te ici atteindre la page précédente li war a def bu fekkoon dafa am beneen page ci suuf mën nga dupliquer bàyyi ko noonu nga def atteindre la page suivante dafay demaat quoi un problème donc da ngay ñëwaat fii dans bouton et formulaire bouton et formulaire nga ñëw fii nga dindi bi moins on va cliquer sur moins pour enlever ça vous voyez enlever ça après ñu daal defaat plus ñu daal di ko atteindre la page précédente vous voyez atteindre la page précédente et day am même fonctionnalité mais changé na donc on va enregistrer ça pour regarder tout ce qu'on a fait d'accord donc dañuy ñëw fichier exporter vous voyez exporter raccourci CTRL+E exporter après ñu ñëw fii mën nañ ko def dans bureau vous voyez après ñu daal di ñëw fii ñu def ko PDF interactif vous voyez mën na nekk PDF impression dañ koy def PDF interactif vous voyez PDF interactif et ñu ñëw enregistrer vous voyez enregistrer et à partir d'ici on ne touche rien jarul def laal dara fii tout bàyyi ko ni étendu 1 bi mu nekk bàyyi ko noonu bu ko laal par défaut c'est bon lii yëpp cool na quoi xanaa lii rek afficher après l'exportation bu la neexee pour boo ko ouvrir mu mën a tijjeeku nice après ça on va faire exporter vous voyez exporter un ou plusieurs éléments interactifs sont pivotés ou déformés selon des méthodes non prises en charge par le fichier PDF. Ces éléments seront utilisés dans le fichier PDF exporté. Ok ouais ok d'accord léegi enregistré nañ format PDF donc dafay ouvrir d'accord ndax dañ ko waxoon sànq day ouvrir on va commencer ici vous voyez avant ñuy laal dañuy gis ne bu ñu defee survol dafay nekk en arrondi waaye si on clique dafay weer mais duñ cliquer dañuy xool yëpp ba pare après yaa ngi gis bii su ma ko defee survol dafay nekk en carré mais opacité day wàññeeku dafay nekk en jaune vous voyez su ma cliquer dafay nekk beneen couleur et mu yóbbu ñu si main bi mais du ma cliquer instant yi nii donc liste déroulante bi yaa ngi gis su ma survolee dafay nekk rouge mais bi mën nañ koo xool vous voyez ici on a notre liste déroulante vous voyez on a notre liste déroulante maafe dama daa ceebu jën suppu kanja vous voyez et on peut fermer ça vous voyez on a notre liste déroulante vous voyez bu fekkee mën nga nekk nii nga defaat suppu kanja moo nekk maafe nga defaat nii mu nekk sa loxo yi loo neex rek suppu kanja affaire yu noonu donc atteindre la page suivante vous voyez atteindre la page précédente atteindre la page précédente vous voyez atteindre la page précédente vous voyez atteindre la page suivante vous voyez ça marche donc ñu daal di xool Google su ma cliquer tak sur Google dafay nekk yaa ngi gis dafay may yóbbu carrément si Google si Gmail yaa ngi gis si Google en fait ouais il m'a mené directement sur Google donc si je retourne en arrière et ma cliquer sur adresse mail vous voyez damay wax pour ma autoriser ko mu dem adresse mail donc je l'autorise ne ko demal fu la neex d'accord et da ngay gis ne dama yóbbu si sama mail google.com vous voyez sama adresse mail la ma yóbbu carrément vous voyez sama adresse mail la ma yóbbu carrément man
sama adresse mail dama ko connecté woon directement moo tax yaa ngi gis il m'a amené ici carrément si sama adresse mail d'accord ndax bu fekkee ne connecté woo sa adresse mail après c'est pas grave du la yóbbu si adresse mail bi mais da lay yóbbu pour nga connecté si waaye donc lii lañ leen indiloon tey ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ma xool ba xam est-ce que ça fonctionne très bien donc on va revenir ici donc lii lañ leen indiloon tey ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñoon di rafetlu bu baax a baax a baax ni ngeen àndee ñoon gis nañ ko ñoo ngi gis abonnement yi aussi ñoo ngi gis amis ñoo ngi gis commentaire yi aussi yeneen encouragement yi aussi ñoo ngi koy gis donc ñu leen wax ngeen si jàpp rek mu gën a jëm si kanam incha allah et ba beneen yoon